leen ko ngeen abonné sonn naa tëj nañ sama compte noonu Bamba sama waa ji kan man mii man duma fokkat gisoo sama yaram bi je suis dans les trentaines xale yi ndaw yi sax maa leen gën a frais xale yi lax xale yi tojotoo oui waaye yow Anita ngi noonu sama waa ji borom elle ma ne ko xale yi tojotoo xale yi tëdd nañ ba seen doq li tubaarikàlla ruus amatuñu karawu ndong Antoine ngi noonu Saint-Esprit alléluia amen au nom de Jésus et de Mariam kuwe na ngi noonu sama waa ji loo bëgg a dégg pose raawam baa ngi nii fii laay posé tubaarikàlla macha allah frigo baa ngi ne ñu def ci ice cream ba mu neex mu ngi nii boo bëggee lekk bu la neexee mën ngaa toog fi te fi may liggéey lekk gratuite la ndékki lépp ndékki de da ngay ndékki ba dagg da ngay teg sa xol day am Nutella am fromage yow yaay ubbi frigo bi am marmelade loo bëgg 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 añ tam bu ñëwee gratuite da nga bëgg tam bo reer bi gratuite la mi noonu na mën a laay liggéey to yaa moo toog jeje gisoo aw client cagatu laay liggéey je vends le piment woo ma après xanaa ko am sa numéro ngay wut importance Momar Njaay génnal ci man ñaari ginaar yi ci frigo bi soo bëggee nga génne ko cagatu liggéey la Europe bi prostituée gisoo benn siwo laa teg nii 1 heure de temps 10 euros su ma amee client fii laay dugal xaalis bi gis fii laay dugal siwo damaa teg siwo préservatif mu ngi ne ci kopp bi ne ma teg du wonen in Ingolstadt du bist nicht so weit sorewuñu yow Ingolstadt nga dëkk fii nii moo nekk fi kii bi nekk awdi bi fi ñuy defaree awdi bi cottu ndeyam Sénégal dëkk gënu koo wow ko ndeysaan su ma mësaana grippe nii ci meeru njaago bi laa doon dem ma daal di fay jënd buteelu reen yooyu nga xam ne pour fièvre jaune la buteelu reen yooyu noonu doon jar 100 francs meeru njaago bee ma ko doon jaay pour nga feebar ni sax am loo demee hôpital problème la ay reen laa daan jënd ci meeru njaago bi diminka ci meer diminka laa daan dem mu jaay ma buteelu reen 100 francs ma di ko naan rek ñu naan fièvre jaune nga am ngay naan buteelu reen sa buti di tappaloo lii ngay diree ko rek boo feebaree nii ndeysaan mat laa mer gàddu lañ lay lalal ci ëtt bi nga tëdd toog des fois ñu ne sa gémmiñ daa lewet naan nañ la toggal mbaxal mu saf xale bi dem marché jënd saa mu yeboy bu 200 ak diibaru ceeb daggu géej bi saab tamaate ñam bu tojotoo bu ñu toggal la mbaxal mu saf ne la lekk ci man mu mi jàpp ne la lekk gémmiñ gi daale we nga lekk ci mbaxal mi ba ñaq sëriñ la as ñokket bu ñokket bi nga naan ñokket bi xaw a am tuuti kii sa bëñ nag moom boo ko buddee man sama bëñ dem naa école 8 buddi ko sama ñaar téeméer wadd nii ci kalandoo bi mu duma xaw ma màtto luñ ko buddee laay la Cheikh Modou Rokhaya maam Faati Farikat kan moo xam ñuy buddi bañ école 8 mës nañ maa buddil bañ yàlla baax na nag moo tax tubaarikaala ñi ñibbi bon voyage et bonne installation ñibbi ma de ki yàlla
bëñ lañ ma buddi nii bëñ bañ ma buddinee bëñ ba pare dañ maa jox mbuus moo xamante ne xewar ay reer yu ñu takk nii ci mbuus ma buddi bëñ bi ba pare man maa ngi dox xawma fu ma jëm kalandoo bi dañ ma koo jëlal man nag ni ma bëggee xaalis sama 1000 francs wat ma koy xool mu di ma xool te mënumaa for 1000 francs yi waaye yow xam nga école 8 am na ko fa daan buddi bëñ kooku daa mel ni marto lay buddee de kooku bu la buddilee ba pare kii lu muy bind nii yow fee nga dëkk kil ok kii lu mu loolu changé na waaw xam nga man nag Pikine laa dëkkuma ci quartier yu luxe yeeg yooyu noonu man damay wax rek man li ma dund vraiment bu ma feebaraan Dominique laa daan dem wala ci kii bi foofu amoon na benn genre hôpital municipal bi nekk côté Essence Talib mag ku nekk li nga xam rek ngay wax man hôpital municipal bi nekk côté kii laa xam Essence Talib mag ak Dominique moo nekkoon suñu principal bu ñu feebaraan fa lañ daan dem maa fi sama waa ji damay wax dëgg rek di duulaale naan hôpital principal laay dem ak daan teg dañuy waxtaan rek amuñu nëbboo wax rek Rimus film laa xaaral nag ma ñëw jóg sama pause bi léegi mu jeex wax dëgg ma feebaraan hôpital daan dem ba boo fi nga dem la boo xam ñu ne ëmb na soo wéree ñu ne yàq na ko wala nga dem mooy dëkk boo hôpital mooy genre dëkk yooyu mu feebaree ay reen rek ngay naan toog sa kër ku la seen hôpital ne seen naa ko muy planique buñ la séenee nga yore sol yore olof ñu ne ëmb na soo wéree di def say tubay ñu ne yàq na ko genre dëkk yooyu la ñun kii Sénégal réseau bi moom mooy déconné Antoine yaa ngi may dégg ma ne man li ma naan dem hôpital néew na wala ñu ne day planique nga wér di sol say tubéy ñu ne yàq na ëmb bi nga naan comprimé ñu ne pilule ngay naan temps bu yàgg ba looloo amoon di bu yàgg ba danga daan feebar doo dem hôpital Sénégal nii bu fekkee amoo jëkkër nii dangaa xalaata dem hôpital looloo fa amoon de soo génnaan ba ñëw sax dangay ragal a dem saw nii boo doxiwaan nii man sama yaay boo doxiwaan ba ñëw boo demee ci douche bi di saw nii boo ñëwee danaan déggoo li ma la wax comme ça nga génn nii ñëw rek nga continuer ci douche bi noonu wala ngay saw muy curororo noonu yooyu yëpp dañ ci daan bàyyi yooyu yëpp dañ ci daan bàyyi yooyu yëpp dañ ci daan bàyyi xel yow moom xale ñu am problème moo yow mi mbete jeeg buy saw est-ce que yooyu ngi am ba tey est-ce que yooyu ngi ngay gis tubaarikàlla xale buy saw mel ni jeeg buy ngay gis tubaarikàlla xale buy saw mel ni jeeg buy saw naan xërërërë ma ne moyo moom lakk la wala xam la di xale buy saw mel ni jeeg bu sëy ba tas yàlla baax na réew mi daal neex na man xam nga lan la damay ñëw coupé parce que sama pause jeex na kii nee na amatul loolu kay amatul xale buy toog di saw mel ni jeeg bu tubaarikàlla bu ci ñeenti doom
kii lu mu wax ni wala soo ñëwee ñu bilaay tu te rappelles ma mère sama yaay de boo doxiwaan ñëw doo continuer ci douche bi boo ñëwee ni la lay niite xanaa si liir yi nga la am xanaa si liir yi la am soble kii man sant naa yàlla ba ma yàlla mayul doom bu jigéen man dama fiir dangaa tataarox dangaa bëgg a ñëw foofu foo bëgg a ñëw chéri ah fii de foo bëgg a ñëw ñëwal tataarox moomul kenn moomul fenn man mi noonu laa mel max man damaa ñaaw njottu may na ci papa naa ñaareel ah waaye nag papa naa ñaareel tam ah je suis désolée tamit parce que dafa am ku ma wax ne ma ndeysaan dafa amagul tuut tànk ak aawo bi léegi nag aawo bi moo ne ko takkal ñaareel pour nga am tuut tànk loolu nag moom xaw ma ko ci woon vraiment te bi ma ko yëgee nag daf ma xaw a kii daal ah waa loolu laa dégg ndeysaan man lu ma ci xam waa loolu laa dégg nag waa loolu laa dégg naa xale bi ndeysaan amagul tuut tànk mun na ko takkal ndax nga am tuut tànk genre truc yooyu mais loolu laa dégg mais yàlla baax na nag yàlla na ko yàlla may loolu noonu du dara man am naa xarit boo xam ne kan moo am 3 non ak kim tàggool la du kii ah man de loolu lañ ma may de xaw ma ndax dëgg la am de mais loolu noonu warta mën a nekk kii parce que am na ñoo xam ne dañuy taxaw bu yàgg ni mais après man gis naa ko say 10 ans après doog a am doom bu jotee yomb des fois stress bi moom moo koy def bu leen foog ne comme ça nii boo teeluta am doom rek da nga mënta am doom non c'est impossible bu dee loolu la yàlla na ko yàlla may tuut tànk ci barki sëñ Fallou salaam man de message naa la tontu woo ma waa chéri est-ce que man damay toog fii di xaar ay message di tontu chéri damaa yor doom yor sama liggéey bi ma sol sama daal lii TikTok bi dama fiy dugg rek ca mënu may wër TikTok bi di lire message yëpp wax dëgg yàlla yonent bi yàlla rek a ma tiim mais gisuma ko ana sama kawas yi wuy ok kon nag jàmm ak jàmm sama pause jeex na ciao mama lay yoonu Sëriñ Tuuba dem Magal yi dafa Tuuba loolu mooy réew dañ si nag mooy xale boo xam ne dafa am natt bu ko dal natt bi ñu ngi jóge si ñaari nit yoo xam ñoo nekk si réseau yi wàcceel Walfadjri wàcceel yow ma grand écran yow ma grand écran seen doom bi am mooy moo nekk en Allemagne am ay xaritam xaaral ndigal dem ba ci biir gérer leen lii waaye na kenn laal kenn tëj micro xale bi dafa avant ñuy jote ay xarit lañu woon mooy sa sœur ak say bi ay xarit lañu woon ku si nekk di wane sa famille kii sama rakk la kii sama mag la famille bi ñu ragal ñu dem ba ci biir kii mooy dem Sirifa ñu dem ba si biir bon ñuy waxante léegi ñu accusé de femme bi nga xam ne mënul jot si sa grande sœur bi nga xam ne elle est en Allemagne bon mu ne dañ ko fekk këram agressé ko ak 4 personnes ñaari góor ñaari jigéen te xamewu leen liñ ci xam mooy xale bu jigéen bi dafa am ay rasta loolu mooy premier suspect bu ñu def si Density ne dafa am ay rasta parce que Density bon ñi ko xamoon nañ ne am na ay rasta mais amoon problème bi di am 2 ans ci ginnaaw dagg na ay rasta fi mu ne nii soo defee yow rasta
ay dégg ñu woo ko bu mu ñëwee bon ñu ne ko xale li nga accusé mooy que da nga dem ci kër jàmbur fekk leen fa taal kër gi ak ay bandi ñu dem nañ ba ci ne xale bu jigéen bi ne moom dem nañ dañ koy bëgg a violé mais ñu gis ne dafa nekk neta bon yooyu yëpp si ay wax la fomenté ñun nag dañu doog suñu justice yi réew ci début bi loolu lañ jàpp ne bon kon nañ bàyyi parce que comme affaire bi ñu ngi si yoon ñu bàyyi yoon actuellement ñu def na ñaata temps ci prison bi. actuellement war na fa def 2 mois 15 jours parce que ñu ngi ko jàpp ñu ngi nekk le 22 avril. moom lañ ko téye dig mu def 48 heures après ñu yóbbu ko mu def tribunal après am retour parquet. le 25 lañ ko placé mandat de dépôt pour une instruction. bon léegi Gagne Siri bi ñu defee loolu yëpp ñun ñëpp muy famille boo xam ne parce que ñi ko jar ñi ko yar ay nitu ñu xam yoon lañ ñu respecté yoon parce que dañ doon jiite ay commune ay détails waaw ci famille bu mag la juddoo xam na sax moom li nga xam ne yoon ñii lay def ak ñu war a def xam na ko ñu demee ba si biir ay xëy nu am ci parce que sa grande sœur bi ñuy porté plainte dafa wax ne li am moom ak rakkam bu góor bu tudd Babacar moom mooy témoin bi moom lañ jël séquestré ko dugal ko si toilette bi jël doomam moo fa nekk après ñu woote ci suuf ne boobu kër gi ñëw nañ agressé ñu dem ba ci biir xale bi ne woo yaayam ne yaay man dama dégg ne affaire bi amoon ci suñu kër yi dañ ci am kuñ ci yaayam ñu ngi woon jàmm bi ne ko waaw loolu de am na ñu ne ko nag yaay dama la bëgg a wax dëgg parce que en réalité kenn ñëw fi sama grande sœur moo ma dugal ci loolu tëj ma ci biir toilette bi jox doomam di wax daaw téléphone bi mu woote pour wax ne dafa am ñu fi ñëw man la yónni baygon dañ taal rideau parce que saw boo xam ne dañ ko taal ay rideau kese mën si lakk ñu jaaxal nañu bon ñu toog ne loolu est-ce que du ay waxu réseau affaire yooyu dëgg na parce que affaire kii ñu toog ba si yàgg ce même Babacar mu déplacé wu ñëw dem ci huissier de justice constaté ay diiram wax ne lii moo wax ni ñu waxoon sama yaay moom laa ñu waxaat ñu dëgg dara amul suuf waaye peut-être may document bi parce que bon peut-être li nekk ci yoon mu ngi ma si nekk lii muy wax mais li bëgg a wax daal Gagne Siri jigéen la boo xam ne dafa doy waar man am naa ay yeneen rakk yu jigéen mais li ma mën a témoin si moom mënu ma ko wax si ñeneen donc bu ma dégloo bu baax mooy plaignant bi ko chargé woon moo ñëwaat déchargé ko di wax dañ ko manipulé moo ko déchargé beneen affaire am ci papa yi xale bu jigéen bi nga xam ne moo jur xale bu jigéen boobu jur Babacar mais kooku il doit être arrêté pour faux témoignage parce que moom bi problème moom mooy Babacar yoon da ko dégluwul ok en réalité Babacar mooy nit yoo xam ne defuñu mënewuñ ay fii si moom pour mu mën a joxe sa position mais aussi da ngay constater que ne dafa nekk ci kër magam yor ko mais daf ko traumatisé. charge boobu nekkul de ci dafa dem ba ci kanamu yoon soog ko fàtte. déedéet da koo def ñun la famille. ok bi ñu waxee loolu ñu xam ne lii mu wax nii mën na indi luy setal Gagne Siri ñu fexe déplacé ko. mais moom Babacar boobu mbaa xam na ni tant que demul ci zone justice ñu yor dossier bi témoignage boobu amul compté amul. waaw loolu xam nañ ko mais bëgguma dugg si. ci procédure bi parce que li yoon am man dama gëm sama justice dëkk. d'accord réew xam naa ne ñu intègre lañ xam nañ ne bu ñu xamee fu dëgg nekk di leen àtte li nga xam ne mooy. ok di war a nekk. moo tax côté boobu ma bëgg ko kii bëgg ñëw rek si Gagne Siri. ok Gagne Siri bi nga xam ne mooy xale bu jigéen bu liggéey am ay bénéfice am defu ci leneen lu dul tabax si jàkk li muy liggéeyee si monument de la renaissance. Gagne Siri du jóg. boo toogee sax ay nit mu ngay wax lu kii nii lu jóg ñu def donc xamut leneen lu dul julli dem Touba parce que tey fi mu ne nii boo demee si seeti ko Rebeuss lan la yeneen détenu yi di wax Gagne Siri fii moo jël record visite yi. mooy maison d'arrêt pour femmes. voilà parce que nit ñi ñu koy seetee dafa ëpp dayoo man am na benn nit buy pratiquement liggéey ci justice. xaritam la parce que da ko doon romb heure bu rombee foofu lay def escale bu julli
doo ko ñibbi mais toog 2-3 jours gisu ko bu laajte après ñu ne bon Ngagne Siry de dafa nekk ci ay torop mais am na benn magam tudd Adama Niane bon xam nga mos moom ñoom ñaar ñoo nekkoon di ba ni ñu demee kii ma woo ko mu ne ma man dama lay témoin ne Ngagne Siry jàkka bii nekk fii moom moo ko tabax jël ay mbokkatam aménagé ko ba mu normal ñu nag la famille dañuy ñaan parce que xale boo xam ne deful dara nekkul ci yëgul parce que li tax deful dara mooy que ku xam xale fi mu ne nii ci réew mi koo la ci kaay bii États-Unis mi ngi nii sama mu bëgg la yóbbu nga ne ko noonu li ngay def ci réseau yi neexu ko bii boobu baax na parce que dama bëgg nga génn si réseau yi nga nekk kooku nan lañ ko mën a utiliser mu war a mën a dem di def ay di commettre ay crimes yoo xam ne wala ay loo xam ne moom ci boppam bi mag yi ñëwee ci dëgg yaayam ñu waxee ay affaire plainte parce que kii daf may saaga dana ko waaye kii bàyyi ko ak yàlla. d'accord te description bi ñu def ci ñi ñëwoon def loolu dañ koy wax ak jigéen bu def rasta te moom deful rasta. te moom deful rasta en réalité amul na ay rasta mooy li ma doon wax ci début. waaw mooy ci ndela mais 2 ans avant. bi ñu dugalee seen photo yi. d'accord ci photo yooyu la xamoon te la fii lu muy def mooy bu amee sa numéro xamul sa vrai nom daf lay wéer 100 francs da mën a xam sa vrai nom. pour mën a jël Ngagne Siry Fall mën a am yenn détails yi nga xam ne mën na ko si mais en réalité Pape Ngagne Siry Fall témoignage boo defoon micro-trottoir ci fu mu dëkk à Thiadiaye parce que bi muy am 5 ans la ko sama yaayam ak sama yaay bi bokk ci famille ñettar ñaan sañuy père léegi nag ñettar ñaan moo nekkoon jëkkëru mamu yaayam léegi nag ñu jël ko yóbbu ko ñatar ñaan ak Fat Fall jël Ngagne Siry yaral ko seen bopp Ngagne Siry Pikine bi ko nit ñi di dëkkal ak yooyu yëpp bon pratiquement yaayam moo fa nekkoon de passage dafay def après ñu gis mais Thiadiaye la yaroo fa la jànge ba ni yaayam feebaree mu ñëw nekk ak moom te li gën a garaaw si affaire u Ngagne Siry dañu yaayam dafa décédé ñu dem Yoff di ko enterré diggante bi ñuy dem ak yooyu 23h jot na bu ñuy ñibbi si 6h du matin papa Ngagne Siry ñu décédé même jour kooku nekk jigéen boo xam ne xam nga loolu yëpp tawu ci kaw mu jigéen bu baax tey ko loo xam ne mosu ko bëgg tey xëy ay nit di def seen ay dérive fële moom mu war a paye nit les frustrations foofu le famille bi amee lu ko naqari am loo xam ne c'est écœurant parce que kii mosul nekk ci yëpp jàmbur ba war a dem kaso te actuellement soo ko seetee moo lay dalal mais man sama conscience dafa tànk te defuma dara mu jàpp ne lii nattu la parce que Serigne Touba bi ma bëgg am na ay nattu moom boo eggee bon maanaam booy wax ak moom yow bii kër gi moom moo lay dalal delloo si yàlla mais li ñu ko def ñun jàpp nañ ne c'est injuste parce que kii jotee ak magam mënut a jot ci magam jàpp écho yi mu amoon si Ngagne Siry gisoon ay kiyam commenté benn affaire ne nii ak nii lañ ma agressé ñu dem ba ci biir ki nga xam ne moom lañ utiliser woon bu Babacar ne yaayam man xale la mais lii nii waruñu ci technique parce que amul donc ñun nag ci côté boobu la ñuy lancer un appel ci suñu justice ñu jéem a xool naka la ñuy diligenté lii pour xool xale bi su defee wala deful ñu dimbali ñu teel ñoo may mu am liberté provisoire en attendant ñu xool dossier bi mais Sénégal yëpp d'accord nañ ne xale bi elle est innocente. D'accord alors ñun quelques informations yi ñu jot ci dossier bi ñaar yi mooy bëgg a benn bi mooy dañ nee nañu boo gisee ñu demoon jële ko parce que dañ ko indiloon convocation bi ba ñu demee te convocation bu ñu la ko joxee pour nga wuyu ji par force la boo demoon mënees na laa jël si ñaareelu mbir bi li tax ñu téye ko ci yow toujours ci xibaar yi ñu jot mooy c'était pour la protéger parce que am na ku doon ñëw ko ne dañ ko cambriolé dañoo lakk këram cambriolé ko def ko ay affaire pour sécurité personnelle moom Ngagne Siry ñu téye ko pour gars yi ba ñu jéem a dal ci kaw wala bay ci kaw donc loolu lañ ko doon tawal moo tax ñu jël ko arrêté ko maintenant instruction bi maanaam enquête judiciaire bi mi ngi continuer bu demee ba amul lenn loo xamante ne firndeel na ne moom taxees na ci dinañ ko dinañ ko libéré ñu gën a gaaw alors ay ci information yu jóge dossier bi xibaar yooyu noonu lañ ci am léegi tamit yéen tamit également ñu sàkku ma xamal leen ne leen képp koo xamante ne mën naa ñëw def ab témoignage ab seede boo xam ne daf koy setal yéen yow may na leen kooku ngeen séddee ko comme témoin pour que mu ñëw indi seede boo xamante ne moom mën na ko setal mën na ko tëj waaw
alors damay dëggal li nga wax ci bon peut-être Gagne Siri ak xelu xale bi mu nekk ak li mu jàppee woon réseau yi amul TikTok bi ñu demee tracé téléphone xool ni gis nañu xëy na li muy am ak Grand Yoff Gagne Siri lii ak Massa loolu moom dédouané nañ ko xam nañ ne bi ñu tracé téléphone bi xool nañ ne moom mooy jegewul sax luy niroog foofu noonu ñee kii am léegi bi ñu koy woo Gagne Siri dañ koy woo bon commissaire nee na mooy kii dama ko naw parce que li mu waxoon bi ñu koy woo moom la waxaat mu ñëwee fii parce que moo leen dañ ko woo mu ne leen carrément man du ma ñëw ci problème yoo xam ne man su ma yoon neew ak ko ci laalew de deux mooy dañ ma yónnee message xam nga aussi troisièmement bi ki may woo maa ngi wax ak moom mais xamuma ndax policier parce que dara du ma firndeel policier moom may woo est-ce que kon demewul ne kii may takkal ci lii est-ce que du keneen nekk na ci ko xam ne mën naa ko wuyu ji mu dem ko loo xam ne warum amaana bu ñu ko indiwoon këyit doon xanaa moom convocation bi bu ñëwoon tey mën na ànd ak doom wala sinon moom it ci xelu xale man bu ma génne naa sa njëkk xoruma parce que buñ la woowee ci lu mel noonu woon sa ay mag leen man woo nañ ma dinañ ñëw ne la ay wuyu te mën nga wuyu yoon parce que lu li xam mooy yoon bu la woowee gën a wuyu seul tort bi Gagne Siri def mooy que loolu noonu te ñun jàpp nañ ne loolu njuumte la te yëfu xale moo ko ci fekk loolu mënu ci am problème sax ça n'a rien à voir ak liñ koy voilà amul leen benn gàllankoor voilà amul benn rapport mais ñun la famille bi nga xam ne dañu nekk ci ay nit yoo xam ne ay nit yu droit la ñu ko yëgee dañ ne ko boy waroon nga def ñu ci parce que logique la fii bu ñu la def dara dañ lay woo laaj ne li nga fii liggéey nga wax ci li ngay wax ndax li ci nekk ba am ci solo mooy ki nga xam ne ay ñooy témoin yi te bokkoon ak njëriñ ñëw ne Gagne Siri bii lii ñu ko wutal li amul muy xale bu góor bi tudd Babacar ak son papa bi nga xam ne ñoom ñaar ñëpp moo leen jur kenn du jël sa doom ba pare di ko bañ te donc ñun dañuy féliciter Babacar parce que bu toogoon tamit continuer ci liñ ko doon def mu toog xëy na peut-être ñun ñu am benn issue papa ji aussi ñu koy gërëm parce que mënoon naa toog ne kii sama ay doom la maa ko juróole mais dafa jël dëgg jàpp ne Gagne Siri li ñu dugal ci kaso bi elle est innocente moo tax mu jël waxteeg doomam ba doom ji bon ku ne dégg na ci réseau yi jël na ay insulte jëmale ko ci waajuram mais yooyu nag bon ñu ngi jàpp di ko ñaawlu parce que bon ay waajur mais papa yi xale bi dañ koy féliciter la famille li mu def yombul non ñu ngi tapate bàyyi ko ñu ngi tapate pour waxtaan ko jii ñu takkal Gagne Siri dara amu ci ndax moo jur ñoom ñaar ñëpp en tout cas ñu ngi koy ñaanal suñu borom teggil ko natt bi ba mu mën a delluwaat ci njabootam ñu ngi koy ñaanal sax màggal Tuuba fekk ko ci biti ba mu mën a dem yóbbu yeeg bernde yeeg taxawaay bu am solo bu nga xam ne yàgg na ko def ci xew yu mel noonu donc Pape juste rek ma def ci contribution puisque man maa ngi soog a xam exactement la mooy ci Siri mais xale bi li ñuy wax Gagne Siri Fall maa ngi gis ay forom di déclé ci réseaux sociaux yi man sax soo defee sama page Facebook dañuy def ci commentaire yi il faut ngeen wax ci Gagne Siri pour ñu libéré ko mais li ma ci mën a wax mooy parce que la famille de Niakhar Niane bi ñuy wax dama leen xam bu baax man sama yaay ñaan na sax su ma waxee loolu rek war nañu def lien mais c'est une famille boo xam une grande famille boo xam ne Thiadiaye ku leen xamul tam dégg nga leen ñoo xam ne ci yar comme ni ñu ko waxee ñu xam droit xaw moo ne Gagne Siri Fall ci ñooñu la bokk ñu xam droit ñu am yar kër gi Niakhar Niane papa Niakhar Niane yare ay doomam kër gi ci toog fala sama taaw yaay bi sëy ñu roxoy bi mu ko sàlli di façade donc xam nga su ma waxee loolu xam naa leen démb rek man a moom ñooy xam naa leen bu baax a baax ci famille bu mag a mag la bokk may nuyu ñoom Awa Niane xam naa di nga leen war a xam Gagne Siri Niane ma leen di parce que yàgg naa fa xool si ànd ak ñoom aussi foofu famille bu baax la bokk seede boobu am na solo non am nañ yaakaar ni moom dañ ko defoon rek comme ni ma la ko waxee léegi xibaar yi ñu jot mooy dañ ko defoon pour protéger ko moom puisque am na ñu doon yóbbu ne dañ leen dajji cambriolé ak lii dañ ko pour protéger ko ba ñenn ñi dal seen kaw mais bu ko enquête setalee rek moom dina amaana mën na am sax màggal Tuuba fekk ci incha allah loolu lañ koy ñaan incha allah ñu ngi koy masaw bu baax di masaw njaboot bi yëpp ñu ci boppam di ko masaw Gagne Siri di ko ñaanal suñu borom defal ko tawfeex bu baax defal ko mbooleem jigéen ñi nga xamante ni ñoom la nekk loolu fële ca maison d'arrêt pour femme bu Liberté 6 Pape ma ci dina ci remercier bu baax parce que li ngeen def ni yàlla yu ngeen ci am yàlla bu leen fay parce que ñu bari Gagne Siri dem nañ ba jiñ ko de dafa am doom ñu jël doomu Awa Niane tegal ko ne Gagne Siri mii am na sax doom parce que doomu Awa Niane bi nga xam ne maag moom ay seex lañ
moom lañ jël génne ko tegal ko ne lii am ay tuuma yoo xam ne Sénégal amul benn man mën naa ne man ñi magam tey mën naa ne mi ngi nii à léegi mu am une trentaine d'années mais wóolu naa ko su solee sëy ji suba parce que témoignage bu tubb sama xol la dañ si mosuma toog fekk ko ak góor mosuñu ñëw góor da ngay fiir nit seet si ko sax nga xaw a am mosul nekk si ay faram donc ñeneen ñi léeg-léeg nga ñëw def ko ne seen kaw wala mais non moom mooy la fille cadette moo ci gën a nekk xale xam nga bu baax mais Pape maa ngi lay remercier parce que bi ma la yónnee wax la automatiquement da ngeen ci jóg Sénégal yëpp ñu comme ni ma ko wax ci début waxtaan bi début patrimoine la pour ñun ñëpp patrimoine la pour les Sénégalais li ngeen di def nii yàlla moo leen ci fay mënoon ngeen toog nekk ci leneen mais lii nii ay teg la vérité bu feeñ xam nga comme suñu justice xam ne justice bii ñuy dem di ñëw xam ne ñu responsable ñoo ci nekk ñu leen di gërëm di leen sant di wax ne gëm nañu ñun suñu justice te xam nañ ne xale bi incha allahu rabi léegi ñu jógee si taw fii. incha allah yal na ko yàlla def di la yóbbati nuyoo ci famille bi yëpp ak ci sërëm bi aussi ñu ngi koy bàyyi xel bu baax a baax moom tamit waaw ñu ngi kiiwal ñu ko bu baax a baax réew mi mën dafa nekk réew moo xam ne moom sosal góor ak toroxal góor moom ci la li la ciy génnee nag mooy nga def li subur di wax rek mais parce que bañ a toog moo la ciy génnee alors je pense que mën nañu dem ci beneen dossier du jour boo xam ne programme woon nañ koy waxtaane ko mooy l'affaire Moussa Ndiéguène bi nga xamante ne ñu ngi koy wax boobu léegi waral ci teewaayu ki nga xamante ne moom mooy waaw kay Sahel kuréel bi ñu taxaw baax na libération baax na nga xamante ne ni ñu defa kaaw dañ koy ñoo ko déggandoo léegi vidal na wala vidalul acca Rimus Abdou viral na kay dara dañu viral Amadou ñëw leen romb na Vidal bi kay léegi nag moom na dem télé na dem Walf bàyyi ko na dem Walf léegi mu expliqué na dem Walf expliqué ay duulam moo ci des de comme que ñun lu ñu def mu def ko léegi na dem Walf mu duul expliqué ay duulam mu déglu waa Sénégal yëpp déglu ay fenam mu gën a Vidal moo ci des de bu amee fit léegi Walf moom ñëpp lañ fi nekkal na dem Walf mu expliqué moom cas bi mu expliqué ay duulam Sénégalais yi xam nga TikTok bi la yemoon dem na léegi ba Walf léegi na dem Walf moom mu duul ne 18 novembre ñaari góor ñaari jigéen demal Walf télé ñëpp Sénégalais yëpp toog na duul nag duul national moo ci des demal na duul say duul bàyyi gon bu ñaf ndayam bi Sonko wax na tey système bee fi nekk rek di rey ay innocent di tëj ay innocent looloo fi nekk ba léegi te lii xeex rek amul APRS nga amul patriote nga man léegi xoolal si digg bi laa toog nekkatuma dara xeex laay def ñëpp laay xeexal point barre léegi dama génn beneen cadre laa génn dinaa wax baaxul sax mais daal duul national yi damal Walf nga duulaat foofu ak ñoom ñëpp nag non man vraiment tey dama kontaan parce que ñoom ñoo génnoon wax li ñuy wax ba pare nangu ñu jëm kaw te gis nga ku ne ci yoonu dëgg rek comme d'habitude doo ragal toujours si même wax bi ngay nekk doo am leen looy bàyyi xel te Gagne Siri képp ku koy seedeel tamit lu rafet rek nga koy seedeel ba kii di wax ci moom nii rek bu waxee dèjà yow dangay xam ni kii nii nit ku baax la kon tuumaal gor yi ñu nekk di ko def muy Nafissatou Fall mu tuumaal Gagne Siri lii mu ko tuumaal mu nekk innocent xamu ci dara ci li xew ñu jàpp ko dugal ko ci prison bi tooñ ko yàqal ko ay activité am ci rien que ay menaces yoo xam te magam moo ko defoon léegi comme ñoom na viral la ñu woote woon léegi ñoom nan dem jël télé wax ñoom lii ñu fi indi ci toile bi nii fu ñu ko wax ñëpp xam ni waxuñu dëgg tey tooñ nañu doomu jaamur dugal ko te deful dara xamul li xew yëgul li xew kon yii nii dañ ko war xeex une bonne fois pour mu jeex suñu réew parce que yii nii yàq gor la yàq ay activité jaamur la te yii nii baaxul vraiment baaxul dara kon nag libéré Gagne Siri justice pour Gagne Siri ñun ñëpp ñu gën jàppoo rek nekk benn ñaan suñu justice réew pour mu taxaw ci lii benn yoon parce que kii ñu téye deful dara papam bi jur naaru wax na ni doomam moo tooñ kii mu dugal ci prison bi deful dara Babacar ba fa nekkoon tamit génn na leeral kon lépp leer na nanu fexe def le plus rapidement possible pour ñu libérer Gagne Siri
parce que innocente la ci dossier bi te xamu si dara vraiment affaire bi lu mu gën a mën viral rek nan ko gën a def parce que ñoo nekk si dëgg amul lenn loo xamante ni dañ ko war ragal ci lii nii léegi ñoom ñi génnoon waxoon li ñuy wax instant yi ñoom ñëpp a ndaw noonu parce que xam nañ fi instant fi dossier bi tollu arrangé wu leen moo tax ñu bëgg a noppi mais instant yi du moment wu noppi lu ñu gënoon jàppoo ba yegg si fii nañ ko gën jàppoowee rek tôt ou tard du yàgg dara incha allah Gagne Siri dina génn si jàmm te ñoo ngi kiy gën a ñaanal balay màggal gii di ñëw incha allah yal na ko yàlla dimbali ba mu génn fee mu nekk libéré Gagne Siri ñun ñëpp loolu la ñuy wax te di ko gën ñaanal. ok laali yoon waaw Rabbi loo nekk maa ngi ci jàmm waa déglu nañ émission bi rafetlu nañ ko vraiment à chaque fois rek ci kurus laa nekk nii rek ñi ngi ñaan sunu sista boobu génn ndax mi ngi bëgg a yàgg yéen tamit li ngeen waroon a def yépp def ngeen ko waaw ñu bañ a xaar dara ci naaru parce que moom boo xoolee ni muy doxalee rek xam ne pareegul sax pour arrière kon nag justice rek ñu xam fi dëgg gi féete foofu lañ toll ñu justice taxaw ñu àtte ñu xam fan la dëgg gi féete di ko ñaanu baax di leen rafetlu di nuyu Abdou ak Remouche dañ leen di déglu dañ leen di déglu ba heure nelaw ñu dem tëddi waaw ci at bu bees bi ñu dugg daal ñu ngi ñaan balaay mois de juillet bee jeex yàlla na sunu sœur bi génn ci jàmm ak salaam elle est innocente sur toute la ligne amul benn yoon boo xamante ne lii ñu ko tuumaal laale na ci wala taqee na ci comme c'est une innocente nag ñun li ñuy demander rek mooy justice na tranché bu tranché ba xam ne moom laalewu ci taqewu ci ñu bàyyi ko alors nag après moom bu génnee moom mooy xam nan lay def ak ki ko yóbbu woon foofu ñun loolu rek la ñuy ñaan di kontaan di rafetlu si ki émission bi fi jàll léegi. merci beaucoup. bañ laay lekk bañ man la de waaw xooleen monde bi fu mu toll ñi di xalaat nan la ñuy defaree lu baax ñi di xalaat lee mais am na ñoo xam ni ñoom dañoo gëm ne ñoom jàpp nañ ne duñu dee quoi àllaaxira ñoom yàlla daal da leen di xam naa day gëm rek ne leen bàyyi leen ngeen dem quoi yéen dem leen genre baygon yi nii fàtte nañu ëllëg dañuy dee te da gis nga adduna bi daa am acte yoo xam ne da nga koy posé tey mais da lay topp la ba si say sëtaati sët barki yàlla da lay topp gis nga liñ def nii pileex yi fii ak 10 ans 30 ans 40 ans di ngeen dégg dara daal na diw ñu ne non moom moo defoon lii de barki yàlla te boo leen toppaatee sax ba leen doon expliquer boo leen toppaatee ñoom seen généalogie am na ñu meloon noonu lañ bonee woon léegi lignée boobu mooy continuer même lignée yow au lieu que nga ñëw nga stop ko nga ne non diw meloon na ni non yow da nga ñëw di ko def léegi say doom nga koy wàll ëllëg ñoom tam dañuy xëy gën a bon gën a yées moo tax justice moo war a dëkk buy dox daa am wàll boo xam ne justice dafa war a indépendante pour tout le monde balaa ngay tëj nit balaa moo tax nit bu demee Europe mais dañuy toj nit ay Europe sax yeeg yooyu noonu mais gars yi dañuy topp enquête te day nekk sax loo xam ni yow romb nga fa mënuñu tëb nii rek jàpp nit ci sénégalais bi ñu jàpp Italie noonu te ñu ne dafa rey maire bi mais parce que keneen ki moo ko ne demal nga xool foofu noonu mu wàcc ci suuf mais bu fa nekkul woon kenn du ko téye parce que dafa nekkoon dina empreinte mi des na si kër gi tout ça parce que ñoom ñoo dëkk
looloo tax ñu jàpp ko te ba léegi mën nañ topp enquête ba mu dem mais nooy demee di tëj Gagne Siri koo xam ni yooyu ay 1800 la doon am ay 1800 1970 même pas 70 sax ay 1902 ay Amérique la doon am Europe ñuy jékki saay rek ñu ne la yow lañ gisoon sa yëre ak diw dafa niiroo ñu jàppale tëj loolu amatul jamono ji tey information yi di daw France mooy daw Sénégal mooy daw fépp c'est les mêmes systèmes c'est les mêmes technologie bi waa dig yor di bornage moom la France yor di bornage machine yu ñuy jaay la rek nga jënd technologie nan lañ mënee 2025 bi dem jàpp nit di ko tëj di ko sosal di yokk di charger dossier pour quelle raison man looloo ma naqari pour quelle raison ay affaire yu loo xam ni muy policier ak muy juge ak muy adjudant ak ku mënti doon te nga def ko barki rasulillah yàlla na la yàlla alak barki rasulillahi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla li nga def nii yàlla na ko yàlla commencé won yàlla la yàlla commencé mbugal yàlla la yàlla xolal c'est lépp di tëju muy dal say mbokk muy dal say famille ngay gis doole suñu borom nga xam ne amoo doole lii man la waroon doon non wax baaxul sax mooy dem Sénégal fii laay toog ne maa ngi dem Sénégal dañ ma xaar aéroport ñëw jël ma wala jëm ma teg piège yi man dama yàqamti ñu teg ma affaire yi quoi man dama yàqamti nit ñëw teg ma affaire yi mooy dem dinaa ne maa ngi dem wax ñëpp nañ dem jëm ma def lii man nañ ma def lii ñu xool ndax man non wax baaxul sax ay dem jóge fee da ngaa def lii dañuy jël sa dossier chargé dem pour quelle raison y a des bêtes ici wala ay con wala ay nit ay sagar lañ ba yow xamoo ni kii nii dossier même kii li mu wax dëgg la Pape li mu wax dëgg la dañ ko jël jàpp ko mais day fekk yow nga laale day fekk non loolu da ko def rek pour rafetal pour wane ni que non dañ jël jàpp Gagne Siri pour bañ ñee mer dem dóor ko non ça n'a rien à voir avec ça du affaire de gang du gang du sàcc du xeex du dara kii moo dem raconter histoire am kenn ñëwu fa kenn ñëwaanu fa amul enjeu amul dara bu fekkoon maak ndiw dañ doon xeex wala ñu nekk gang wala nawetaan wala dara wala famille wala dara ñu nekk même quartier di xeex affaire yooyu kii dóor kii lépp leer flagrant foofu mën nañ jël nit dem denc ko wala tànk ñu def enquête mais loo xam ne yow gisoo benn signe amul benn signe buy wane ni que kii da nga ko war a yóbbu wala xeex dina am xamante wuñ sax fu ñu dëkk nga jël nit dem tëj ko noonu gratuit quoi pour quelle raison dossier boobu noonu kii ñi ko téye ba rawale ko ñoom dañoo bokk ci dil bi dañoo xam lépp nu mu demee parce que dañoo gëmm seen bët laaluñu dara leenuñu ci mais dañoo laal jàppay innocent nii quoi di tëj nii gratuit Sonko loolu la doon wax sànq bu fekkee système bi daf fi nekk ba léegi loolu daf fiy dañ mbaa ngeen rey ñu ñun ñëpp ça ne passe pas il faut que ça cesse il faut que lii dañ biir Sénégal yéen ngeen nekk ay nit bu ñu leen joxee ndombal tànk jox leen ngeen xam ne yéen vous avez galéré dans la vie boo leen seetloo la plupart des gens là ñu ci bëri ils ont galéré dans les facs dañoo jàng ba sonn yëy seen këyit mais xam nga luy baadoo la bés boo xasee ba am rek fàtte nga sa démb génn nga si loo boobu léegi yaa ngi dem xool nooy amee xaalis nooy amee yenn privilège yi tout ça nga fàtte yàlla parce que yàlla c'est ça qui est lâche loo xam ne nit ñi bàyyi nañ ko suñuy maamaati maam yi les mêmes causes les mêmes effets démb lañ ñëw jàpp say maam takk leen def leen liñ leen di def nit ñi di xeex chaque jour ñuy am démocratie muy yéeg tey ñu egsi fii ñun ñuy jàppaat suñuy doom di takk di tëj ñun ñooy jàppaat léegi suñuy doom di takk di tëj mais est-ce que kon ñun esclavage ak lii xew fi yëpp ak mooy ba si Macky Sall ba si Abdou Diouf ba si Wade mais c'est héritier man dama naa ba ne même ñoom Macky Sall lii nii yëpp man dama doon toog di ko wax billahi avant lii on a hérité d'un système léegi ñun ñi ñëpp ba si Macky ñi tax affaire yi dañ ñëpp ñooñu sax dañ leen war a gërëm man pour man Sénégal bi la ñu war a tas te tabaxaat ko baal ñëpp defaraat Sénégal tant que defuñu loolu xam ni tey li fi xewoon 2012 xew fi 2021 ba 2025 c'est un système héritier système bee fi nekk loolu nag foog ñu toog tas lépp waxaat lépp ñi ci xeex ak ñi ci xeexul ñëpp ñoo ci bokk parce que tubaab bee ñu ko fi bàyyil
loolu moo waral li foog ñu toog ñëpp toog ñu waxante lu leer defaat assise waxaat assise dëgg nag waxaat ak dëkk bi yëpp affaire yi changer constitution bi changer lépp sinon li moo fi continuer di amaat rek après 2 mandats sénégalais yi gënaat di xeex fàtte nañ li fi xewoon même chose ay amaat ñu reyaat ay nit régime bi wàcc wala 3 mandats wala je sais pas yàllaa xam même chose gis nga li muy demee nii 3 jours rek maa ngi ko doon wax yëg naa si ay live patriote di ko wax ma ne leen système bii nii on l'a hérité depuis colon benn femme comprendre sax li may wax tey Sonko dëggal na ko bu Sonko génnee di kaas naan justice bi baaxul ngeen xam ni kon du si Macky du si Sonko du si dara c'est un système nag mooy ay bànqaas ay nit yu dajaloo di ñoom seen intérêt kese police si système la bokk administration système la bokk nit yi seen bopp si système lañ bokk parce que man su ma amee xarit comme Baygoon mu ko defee police damay dem jël kii sama noonu la ma dem jël ko dem tëj ko loolu mooy système mooy un ensemble la ay rouage ay nit yu xamante affaire yooyu noonu seen intérêt kese dañ ciy rey nit dañ ciy duma nit dañ ciy def nit lu ne pour seen intérêt dañuy sàcc dañuy këpp mais système boobu tubaab yee ko fi teg kon ñii tax ba système bi dem ak ñi ko xeex ak ñi fi nekkoon ñëpp dañuy gërëm ñëpp mais dafa war a dañ il faut que ça cesse on finit une bonne fois pour toutes Sénégal jël beneen envol tabax fi jàq defaral gratte-ciel dafa lekk gratuit mais justice bu amul fooy dund luñ doon kaas Macky Sall moo fi amaat nii injustice Macky dem na léegi injustice baa ngi nii di continuer kon léegi problème bi lan la des fois da ngay tu te demandes yow ndax yow da nga waroon wàcc Sénégal yàlla bu la newoon ngay wàccaat fan ngay wàcc Sénégal ngay wàcc de mais da ngay xeex sama genre yi man bu ñu ma tegoon lii bu ma nekkoon kaso bee gré gañ si di jigéen la sax yaay Fall la Baay Fall la man moom rebelle laa man damay xeex ba dugg boîte vocale man ku ma nar a teg lii da nga may rey man kenn du ma teg injustice ak ku mënti doon da nga may rey merci jëlal merci tonton Leyti na nga def ça va yéen a ngi si jàmm ngi si jàmm siyaar nañ la madame man je ne suis pas du tout d'accord avec toi Amazon parce que c'est des cas particuliers instant bii nii li xew nii ça veut juste dire que li ñu def mi ngi def effet et que on est sur la bonne voie barki démb ak barkaati démb yaa ngi fi woon amuñu woon occasion ñëw ba wax ji di yegg fii ba ñu ciy waxtaan yàlla dogal nañu góorgóorlu nañu ba yëf yi yegg na fii nañu sant yàlla ba pare gën a focus ci jàll ci leneen héritage bi ñu am nag c'est un héritage tu l'as bien dit jiitu na suñu juddu et le système c'est pas que des jalons qui ont été posés le système c'est les gens jikko yi la tey jii nit ku ci nekk sa jikko ngay indaale ci TikTok par exemple fii ku fi am jikkowu saaga par exemple ci saaga ngay nekkee ci TikTok ku fi am jikkowu gamer ci game ngay nekk ku ci nekk li la nature bi yóbbee foofu ngay nekk on est d'accord avec toi sur ce côté-là par contre lenn am na comprendre nañ que tu sois meurtri que tu sois fâché ak loolu yëpp mais il faudrait pas oublier que tey jii nii Gagne Siré a été mis en mandat de dépôt pour une raison bien particulière et pour des charges qu'on n'a pas encore maîtrisées ñun ba léegi xamuñu lan moo nekk chef d'inculpation et on est en train de parler tu parles de gang on est en train de parler de quadri-meurtre plus viol plus incendie des choses qui sont tous criminels autant qu'ils sont benn bu ci nekk di mën nga ci tëdd à perpétuité donc c'est des choses extrêmement graves on peut comprendre aussi tey jii ñu ne ñu juge bi dakaa téye pour sa sécurité effectivement lu mën a nekk la ndax juriste bi waxoon nañu ko avocat bi waxoon nañu ko tonton Abdou mii barki démb rek nañ ko doon wax ne carrément juge bi mooy nekk papa Gagne Siré mooy nekk yaay Gagne Siré ñun lenn mooy suñu objectif indi les éléments qui vont mettre à décharge Gagne Siré ndax teg nañ ko à charge ba pare ñun li ñu war mooy wut les éléments qui mettent à décharge Gagne Siré maanaam fexe nu Babacar yu yeggee devant le juge taxaw fa te loolu taxaw àtte moo ñu koy may fexe nu ñu dajalee le maximum de preuves avocat yi jot si loolu moo ñu ciy eggale maintenant ce qu'il en est de la justice en tant que telle metti na tar na les failles sont partout et c'est dur partout l'injustice
elle est partout et elle est indiscutable ku ci nekk ak cas bi nga mën a yuuxu tey jii bi nga xam ne war na laa mën a ne permettre nga ne sama justice su réew baaxul mais ça n'empêche pas que le peu de personnes tey jii à qui on peut faire confiance dans la justice ñoo leen di feddaliwaat suñu kóllëre di leen feddaliwaat suñu kóolute ñu jàppale ñu may ñu pour que ñu mën a egg ci lu ñu jëm Gagne Siri mooy suñu objectif yëf yi benn par benn lañ koy def pour le moment Gagne Siri mooy suñu objectif su deeree nag raxas boobu du raxas booy def en 2 temps 3 mouvements ñu toj lépp defaraat ko boo tojee lépp tamit te jikko yi soppeekuwul amul sens jikko mooy nit jikko mooy système tey jii nii tu peux mettre autant de policiers de nouveaux policiers wala autant de nouvelles personnes de la justice dans le système suñu fekkee foofu noonu ñoom jubbuñu dans leur fond externe wala ñoom c'est des corrompus dans leur fond intérieur kenn mënu ci dara ala kulli aali loolu day taxawaat après système boobu du fi mës a jóge dans le fond des fonds jikko yi la ñuy defaraat te loolu nag dafay laajte patience laajte ñuy def étape par étape pour le moment je pense que objectif bi ñu am mooy que Gagne Siri génn fi mu nekk la tête haute parce que dafa dugg te dañ ko tooñ dugal ko niñ ko tooñee dugal ko noonu lañ koy setalaatee génnee ko Gagne Siri kenn du ko génnee ci ay parax bu soobee yàlla dina génn et elle va sortir la tête haute lavée de toute injustice maintenant nag après ça ñun de jàllaat ci beneen step et ça c'est pas un combat boo xam ne c'est du one shot yow xam nga ci dara tu es là depuis le début avec nous donc xam nga ni c'est pas du one shot 2 mois 15 jours 74 jours la Gagne Siri tëdd bés bu Gagne Siri tëdd bu nekk poids la de plus pour ñun poids la de plus pour sëram ak famille am parce que métti na ndegam ci ñun ñi nga xam ne jàmbur la ci ñun la méttee ma samalaa nag ci ñeneen man je pense que dañoo war a dal déjà on devrait être fiers de nous parce que c'est un pas supplémentaire qu'on a fait wax nañ ba Babacar génn wax nañ ba papa Babacar génn wax nañ ba ay ñoom tata Lego ñëpp génn wax nañ ba yëf yi dem fi mu war a dem léegi nag renforcer wax bi moo fi am continuer ba keroog ñu naan ñu am nañ date pour taxaw dajalal nañ preuve yëpp jox ko avocat yi def nañ lii ak lii ak lii et que Gagne Siri juge bi nag di dóor ci table bi ne acquitté bu boobaa lu neex waaye defal parce que bu boobaa matal nga sa li la waroon mais nag même bu fekkee nag dangay wax lu la neex teg ko ci yoon bul tooññar bi c'est pas parce que dañ lay tooñ que dangay wëlbati ko du tooñ ngeen baal ma àq nag su dee wax ci dafa ñaaw wala dara. Salam, damay siif rapidement. Wad, siyaare naa la Rimouche, Île de Ngor, Cœur, Amazon, siyaare naa la bu baax, Trakaris, waa panel bi yëpp man ça va très bien. Donc, moi, je vais juste emboîter le pas de Amazon. J'ai l'impression quand même que am na lu ma rëcc, mais même dans l'écoute passive, on comprend qu'il y a une avancée significative dans le dossier. Maintenant, ce qu'il faut retenir, et c'est là où nous tous, nous devons pointer du doigt. Cœur, notre ultime conviction est que Gagne. Oui. Non. Waouh, non, je te confirme. Notre ultime conviction, moi, que Gagne Siri Fall, elle est libre. Parce que moi, j'ai l'habitude de dire, la pire des prisons, c'est la conscience. Et dans sa conscience, wallahi, elle est libre. Bob moy bi ñëk ñaarel bi waxuma sax genn ak ndam mais day genn ak ndam bu gëna kawé ñun liñu xalaat parce que Gagne Siri lumière la bu ñu wara jaaré mëna gis yeneen Gagne Siri yu dul jeex yoo xam ne ñi ngi ci centre de détention yi te lu dul dëgg teg leen fa. C'est pareil pour Fallou Fall. Maintenant, au vu des éléments qui ont été discutés ici, ak la principale concernée bi nga xam ne moom moo ñëw indi mbir bi ci biir penc mi
teg ko ci mbooloo mi li am ba am mooy suñu génnee ci émotion yi on se rend compte que effectivement suñu administration am na ay commis de l'administration yoo xam ne c'est des gens qui sont véreux ay nit yu dëng lañ ay nit yoo xam ne ils sont nu mu tuddati mal intentionnés ay nit lañ yoo xam ne mën nañ leen manipuler mën nañ leen jox xaalis ñu def lu leen neex primo wax naa ko démb ci live Abdou bépp citoyen sénégalais mën na gis loolu noonu d'ailleurs demain dinaa def benn publication buy dem dans ce sens dafa am ay mbir yoo xam ne comme nu nga ko waxee ce sont des choses qui sont extrêmement graves et puis ça dépasse même des affaires de personnes amul benn citoyen sénégalais même le président de la République qui est le chef suprême qui est le président du Conseil supérieur de la magistrature qui est le chef suprême des armées il ne peut pas en tant que citoyen saisir la DIC DIC ñenn rek ñoo leen mën a saisir ce sont les autorités judiciaires comme le pôle judiciaire financier wala le procureur de la République wala ay instances judiciaires ñoo mën a saisir la DIC parce que DIC dafa bokk ci benn direction division la division des investigations criminelles la mi ngi bokk ci direction de la police judiciaire comme nu mu amee la police technique et scientifique section de recherche c'est pareil ñaari unité yooyu noonu en matière de recherche en matière d'investigation en matière d'enquête et dañ ci yokk sax criminel citoyen mënu leen saisir c'est pas possible donc suñu toogee ci Sénégal une citoyenne wala un citoyen ñëw xamal ñu ni am na problème ak citoyen moromu citoyen moom police ñëw fa donc police soit commissariat de police wala brigade de gendarmerie police boobu jël dossier jox ko waa DIC ça veut dire que y a quand même une corruption une concussion parce que ñu ngi takkal waa DIC te je défie quiconque la DIC n'a jamais été au courant de ce dossier man kuy am lu la metti par rapport ak suñu administration ak suñu justice man dooma raw man mi nga xam ne justice moo jàkkaarloo ak man ne ma da ngay comprendre ni que lii la dal nii saa yu lu mel nii amee foog ñu ut koo xam ne dañ koy sacrifier man justice Sénégal moo ma ne léegi yow sacrifice nga woon ma jéggale parce que Sénégal laa bëgg mais comment man ma mun a jéggale loolu toog di dégluwaat citoyen wala citoyenne ak qui qu'il soit ak lu mu munti am ak fu mu munti bokk mu am capacité ak doole ak mën-mën soit parce que doomu diw la soit parce que baayam am na lii wala soit parce que baayam am na lee ba mu tax mu mun a jël sunu li ñuy wax notre division des investigations criminelles ñu si dossier bi audio yaa ngi fii gars yi mun nañ ko teg nañ ko 1000 fois policiers yi ñoo ñëw ñoo ma déglu dañ ma dégloo ñoom ñoo ko jox waa DIC amul benn commissariat de police bu mun a saisir waa DIC il faut que mu nekk ay affaires yu grave procureur de la République autosaisiru wala procureur de la République ñu yëgal ko mu def un soit transmis ne DIC lii dem leen ngeen saytul ma ko ñooñu caaxaan yëkkatiwu leen te li ñu déglu fii ci audio yi mooy que DIC boobu noonu amaana sax agent bi bokk fa parce que yooyu dañ koy gis Sénégal on a l'habitude de voir ça gars yuy def dans le faux usage de faux usurpation de fonction ak yeneen ay nit yoo xam ne dañuy ñëw présenter wu ne la fii laa bokk on a eu des cas fii faux médecins on a eu des yàggul dara biir tribunal jàpp nañ fa un faux juge biir tribunal ku doon wax biir tribunal de grande instance te explication bi ngeen xam ne scénario bi mu tëgg ci sama live la toog bi mu toogee sama live dagg li ko arrangé daal di ci tëgg scénario sama rakk bii nii mu tuumaal bu fekkee lakk gi nii muy wax këram man takke naa ci laale naa ci wala man yëg naa li xew yàlla na ma yàlla rey ak sama bakkanu ñaari doom yi barki salaatul fatiha tuuma bi nga xamante ne moom la jël teg ko ci ginnaaw Gagne Siri
bu dee dëgg la yàlla bu ma fanaan tey léegi nag comme man ak moom dañoo jotante comme léegi mënta jot ci man moo tax mu tal lal benn scénario wam pour bëgg a tuumaan sama rakk parce que gañaa dañ ko doon woow gañaa nit koo xamante ne la dem daayira ak kër ga léegi moom bi ñu koy woow naan ko c'est la police gañaa dafa foogoon ne mu ne moom amul carte d'identité police amul passeport police bi te moom nee na xamul lan la war a mën a def ba police di ko woo parce que moom amu fa gañaa moom mooy Gagne Siri parce que gañaa dafa foogoon agence yooyu nga xamante ne xam nga am na ay agence yoo xamante ne man xaw ma Sénégal waa léegi man tey man naaru man Nafissatou Fall mii lan la ma war a mën a def ba ma naan man maa ngi koy comploter man kii fàtte woon naa ko sax kii bàyyiwuma ko woon sax xel mu naan moom ba mu amee ci kër ba tey mais man def leen ndànk man dinaa def 14 ans fii Allemagne yow koo xamante ne nekkul sa xarit koo xamante ne koo xam ne dafa amoon problème rek nga dimbali ko te yàlla tax est-ce que man war naa mën a sacrifier wu ci sama vie ci koo xam ne xawma ko dans la vraie vie juddoowuñu yaroowuñu kooku lan la ma war a mën a def ba tax ma naan damay yebal ay bandi këram waa léegi man su ma yebal bandi ay këram man yan bandi laa wax man laay yebal waa léegi man su ma doon yebalee këram tey jii bandi man sama rakk man laay jël naan ko kaay nga dem kër kii te man sax Gagne Siri yàlla dafa def ne ça fait 1 an damaa mere ak sama bakkanu ñaari doom yi barki salaatul fatiha 1 an Gagne Siri damaa mere parce que nee na li may def ci réseaux sociaux yi affaire yooyu neexu ko mu mere ma ba tukki ba ma ko doon lijjanti dugalal ko ci 1,5 million dafa dem jëli passeport am waa léegi yow koo xamante ne man Gagne Siri man ñemew ma ko moo ëpp caractère ci sama doomu yaay yi waa léegi man nan laa mën a jëlee naan Gagne Siri kaay ma sant la sale boulot xanaa loolu su ma demoon sax nag ba di ko def xanaa damay dem sax ma jëli sax nag ay nag inconnu mais kii bi ma ko déggee muy wax damaa mel ni ku nekk si gént ak man ban temps laa war a mën a amal naaru ak naaru lan la ma def lu fi jar ma naan maa ngi yónnee ay bandi kër xam nga lan laa gis ñëw na jël sama live dagg-dagg joué ci scénario ndax yow boo xoolee moom nee na da doon jonkan ci man xam nga loolu déjà obsédé la seetaan koo xam ne seetaanu la ba vocalam yi nga xam ne sa dégg naa ko am na ci boo xam ne nekkul sax problème mu boppam boobu ci problème mu Aline Mbacke bi la Aline Mbacke moom fi jàppoon jabar ji dóor ko ba ma toog naan man de waa Sibeer xam nga man moom damaa saf xorom maanaam man de tubaarikal na nag waa Sibeer nag ñu ngi may remercier parce que defaral naa leen seen liggéey loolu sax dagg na ko boole na ko ci dossier ba te xam ngeen ne loolu jëmal woon ci moom loolu mooy problème mu Aline Mbacke ba ak Jayna ba ñu tëjee Jayna may live jour boobu lañu am 21 000 cas li mu dagg lu ci bëri jëmul ci moom man am na ci bëri yoo xam ne waxuma sax ak moom léegi kon nit koo xam ne la rek am na eenam obsédé na ci man xëy na peut-être bëgg na ma par xarit parce que man nekkul sama xarit te nga bàyyi booy toog di wax naan sama confidence la woon man musuma la jàppe xarit vraiment dama la jàppe woon rek ku nekkoon ci ay problème ma yalwaanal la dimbali la man samay xarit ñooy samay amis d'enfance man lan laa war a mën a gis ci naaru mi nga xamante ne fii la am problème bu police jàpp ko ma di ko ketal nan laa ko mën a iñaanee wala man naaru nan la mën a nekkee sama problème ba ma toog naan kii maa ngi koy fexee lii ak lii man ku ne xam ne damay live nii wax waa man booy Pikine laa ne na nii zëmbali su ma ci pare naa ci man jot boobu man dama ko am jot naa damay yónnee ay man xaw ma affaire délinquant sama casier judiciaire dafa vierge Allemagne vierge Sénégal ñaari yoon laa mos a dugg police Sénégal benn bi carte d'identité la benn bi passeport kon moom lii mu def nii moom moo ko xam lii nag même bu ci justice waxul woon même bu ci sax procureur waxul woon même bu ci sax avocat barki Seydina Muhammad yàlla moo koy leeralal boppam parce que kii mu tuumaal da koo tooñ Gagne Siri musuma gis ku jàppe noonu ñàmburam nekkul ne li nekk sama rakk tax mais lu sama yaay ju moo ci gën
kooku 5 heures du matin lay yeewu di julli kooku àjjuma jàkka ja lay jullee kooku man ak sama yaay dañ doon toog di jow bu sama yaay ñëwee ma di ko wax li xew ci koñ bi mu naan ay waay dee leen xalaat bisu penc naan sama yaay doo jóg nga julli man mu toll ni yow nga toog ak kii nii man déjà man de man ñemew ma ko sama rakk la mais ñemew ma ko moom laa gën a ragal sama doomu yaay waaye léegi yow koo ragal kooku noonu dina ñëw naan yow yaa ngi koy sant yow Saal Bulu te gañaa sama place yaay bala nekkoon sama yaay fale fee monument de la renaissance ay aar ak ay jënd robb yooyu moom lay jaay gañaa bu jaayi jee su paree wàcc na dem na kër ga amul fréquentation dem daayira taalibe borom daaru la ku mu mën a dimbali la man mii sama xaalis moom laa ko doon dénk gañaa loo ko mënti dénk ay millions parce que Seydina am xam ne dalay compter ba compter la fukki dërëm soxla bu dërëm kenn mu jël tuuma bu rëy bii xam ne mënta jot ci man mii la soxla mu ne xaaral ma kulu motif rakkam toog sama laay nga dëgg sa scénario noonu ba toog mais man dama wóolu sama justice réew ba xam nga ne joomaayee Sonko yooyu joomaay corrompir amul ci justice bi de te boo foogee ne tubaarikàlla police Sénégal dañoo dof des fois dañ lay may ndam ba nga foog ne yow yaa àgg mais enquête kenn dàqu leen ko te lii yàlla dina ko leeral ba mu leer yow lakk boo xamante ne ay rido lañ lakk ci kaw lan lakkul meuble lakkul fauteuil lakkul ba pare man sax affaire yooyu ay lakk kër man yooyu barke alxuraanu karim bu ma gisee rido yi mu lakk billaahi damaa toj sax man may reetaan ma ni waa kii moom est-ce que ça va yow damaa xam ne pétrole ak ni mu gaawee pétrole gaaw na gaaw goo xam ne pétrole gaaw na gaaw goo xamante ne mu naan ñu jël ma violé ma après mu tëyëx ma te ba pare yow sa scénario bi yow li nga ci capté sax yow dafa bari yow scénario bi yaa ngi ci capté ki nga xamante ne dafa ñëw nee nga yow benn téléphone moom lañ yoroon yow nee nga saaga nañ la fayu na la man tey ku duggoon sama kër gii di ma rey billaay damay négocier na la jëlal lu la neex mais yow scénario bi yëpp rek moom nga ci xàmme waaye léegi ñaar ñi la violé nag xanaa ñooñ tam doo concentré wu ci ñoom tam ci enquête bi bu ngeen gisee ci foofu rek la insister dafa insister rek ci Gagne Siri parce que xool man mii la bëgg a mettre mal moo tax ndeysaan mu tuumaal xale bi dëggal ko benn scénario wam rek teg yow kan moo lay violé naaru na fi sa du faa naan bi mu ñëwee ñappaaxuma loolu de suma rayu barki salaatul faatixa bam naan mu ñappaaxuma bi ma ñappaaxoo yow damaa xam ne lakk ni mu gaawee yow damaa xam ne ñi ñëw doon la def lu bon yow séeri do lañu lakk rek ci kaw daal di tuur say njegenaay lal lakkul fauteuil lakkul dara lakkul ak Grand Yoff ni mu nekkee quartier populaire nga xam ne 18h ñëpp dañuy toog ci mbedd mi loolu nan la mën a amee depuis xaw ma kañ nga wax kañ nee na décembre xaw ma loolu nan la mën a amee quartier bu mel ni Grand Yoff te site internet yi ñëwuñu ak naaru mi ma xam rëy laa meñ ba bëgg a dee te kenn ñëwul te yooxuwoo génnal ci lii nga nekk Nafissatou Fall génnal ci lii nga nekk dangaa yor ay doom te fen yi ngay jàngal sa xale yi naan sama raq bi lii sama raq bi laa sama lii loolu lépp amul sens man dama la fee def lu jar nga jël ay scénario ngay teg ak genre tri yi nii lii amul benn sens yow xam nga xol bi ma am ci yow xam nga ni ma la jàppalee yow xam nga ne man rox mi weñ sax du ko rey yow xam nga ne sa problème yàgg naa cee jooy ba dagg man nag damaa sant yàlla peut-être sama rakk bi lii nii su ko dalul woon peut-être mënoon naa dee wala dara dal ko parce que ndogal xoolal man duma victimiser wu de parce que man dama gëm yàlla te lii nii nga jël nii nga teg ma ko nii nattu bi nga foog ne nattu nga ma teg te boo ma nattu de parce que dund naa lu ko gën a metti man dama dëgër de ma xamal la loolu tey dama xam la ne la kii nii nga tuumaan jirim la amul yaay amul papa yàlla moo koy aaral boppam te gis nga lii suñu borom dina ko leeral ba mu leer dossier bi nag duma ci wax
parce que loo xamante ne la dem na ba yoon man duma policier duma def sama enquête duma procureur duma juge te xam naa ne suñu justice réew wóoru naa leen dinañ ko leeral ba mu leer incha allah. léegi nag damay ñëw coupé lii rek laa leen bëggoon doon leen wax ne leen ñaar ñii sama jaar-jaar ak ñoom. léegi nag moom day toog di wax ak man naan moo doon sama confidence moo doon sama lépp te man xaw ma fan laa nekkee confidence am parce que man ak moom li ñu fréquenté matul sax 4 mois. man ak Naaru Nafissatou Fall li ñu fréquenté ci réseaux sociaux yi su matee 4 mois ci la yam. mais buy wax day mel ni mais suy wax day mel ni comme man ak moom dañoo nekk ay amitié ça fait des années comme dañoo xamante comme genre truc yooyu ma di leen wax ne leen xaw ma ko ci guddi xaw ma ko ci bëccëg li ko dal nag nee na Dakar la ko dalee te man bi ma koy xam moom dane ma woon Kaolack la dëkkoon Kasnack man Kaolack laa jàppoon ne fa la dëkk ba tey léegi lii nag obsédé la te bi mu amee Elisa problème ba Elisa yóbbu ko police saagam boobu nga xam ne fa la fàtte woon dane saag ba caq or buy jar 2 millions moom moo ci nekkoon kon yii genre colomotif yi yàgg na koo def ah man nag ma di la wax ne la bu fekkee da nga bëgg ndàmpaay ci man Naaru man yoruma lu ma lekk yoruma lu ma naan man ay doom laa yor est-ce que yaa may dégg benn salaire laa yor bu dee moo tax nga jël sa rido yooyu taal ci biir ka lakk ko ngay tal-tali live bu ne nga yéeg fa lu ne nga di ko wax naan nangam sangam man duma Elisa man yoruma ndàmpaay yoruma lu ma ndàmpaañee kenn xaalis boo ko bëggee nii ngay def da ngay liggéey man fajar laa yeewu chaque jour ngeen xas ma mu ngi ci hôpital yi gis nga damaa yëkkati tubaari kàlla sang ba sama diggali di metti xoola sànq nii bi may wàcc nii barki salaatu fayda ci buntu kër gi laa daanu boo xam ne xoola sama baa ngi nii glace laa ci teg glace moom laa teg ci sama bi dama nga liggéey te nga génn ci lii nga nekk lii amul benn sens yoon nga sa jëkkër yaa ngi sëy fii kenn bàyyiwu la xel wax dëgg yàlla yonent bi demal nga wuti dem jawbe nga wuti géej yéet wala nga dem Maroc jëndi bagage wala nga dem Turquie nga ubbi sa magasin te nga focus ci sa bopp moo gën yi ngay def man defuma la waxuma la dañ doon laay falante rek comprendre nga mu ngi noonu léegi nag man maa ngi ñëw coupé sama live lii laa amoon ci lu ma leen di leeral fi mu toll na damay toogaat sama ruq parce que duma wax ci dossier bi parce que yoon mu ciy liggéey toogee ma place yoon duma ci wax pour nag ñeneen ñi ci pëttaxlu noonu di wax aw ma dara lu ma leen di wax aw ma dara lu ma leen di tontu parce que xaw ma leen maa ngi gërëm nag yéen ñi may jàppale ñëpp xam ngeen ne heure gërëm jotagul mais gis naa lépp bu ñu demee ba xale bi yàlla natt bii mu teggil ko su boobaa nag incha allah dinaa ñëwaat fii defaat benn live def sama liste remercier ñëpp sama waati maa ngi leen di remercier mënuma leen a fay xale yi ndeysaan lekkuñu naanuñu maa ngi leen di nuyu te tamit pétition bi dem leen ngeen signé 1500 personnes moom moo ci des pétition bi dem leen ngeen signé mu ngi ci page yu mas sànq rek ñu ngi nekk ay 19000 dem leen ngeen terminer pétition bi dem leen ngeen terminer pétition parce que man tooñu ma kenn man su fekkoon man damaa tooñ ñu mën a wax cas yi nag jëluma vie privée kenn dugal ko ce qui devient sur la toile ci toile bi lay xewe man ku ma xool xam na ne man damaa bëri kaf damay reetaan te lii nag jàngate naa ci noo xamante ne incha allah bu lii lépp weesoo jàngat naa ci lu baree bari parce que man ma am problème sax moo ma gënal sama famille ma di leen teg genre coono yi billaahi damaa am gàcce parce que man bu doon man la amul problème mais ci ki mu dal la parce que dama koo tooñ yaaram la xamul affaire TikTok xale bi amul sax TikTok